depan yang baru kunci. Kamu yang mana buat nama? Kamu mana baik sama dia? Nek malin. Malin dah. Nama ibaru. Malin dah, malin dah lagi. Next, boleh ibar. Lo malin, dulu malin lah. Tad bayar life. Brother use. Kan yang nyom? Kan sedih apa dengan dia? School. Bagi dia apa dengan? Study. Kan sedih. Study apa dia? Yolah, wah, lu study apa dia? Hello, ki. Study apa dia? Yo kan dia ambaga
yere yi nak ding ko fot bem set wit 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 telemal mako passel mako anil mako suma di mama ndew waaw waaw le xew ko yo way ha rusul la regalul la te mo suma yere di ko fot tay dibi male nga tax ki ci bir keur gi nga bañ ko wax yo ndew hada jatu yo lan la tay hada jatu le am la muna waxe yow kon sala meñ ni tejagut ba legi ana yoyu boko fotu te ma yow fi ci keur gi ñax du fi sax dama bëgg nga fotu yéré même sé comment é jaral ni yow da xorona jam yéré mu fotu ko même sé dama ko bëggon na mbé ki amul rusukaay ci way ya bu yu kën ci tu amul ñaan legi dé iñaan rek ci sëkk jëtu nu iñaan né ni nga mel tax motax mu iñaané la xolal jël yere suma lifin bi ciabe baangi ni ubil neeg bi dem tebe te nga baye wor gu metti gi kuma ubil neeg bi noppale ko kumba yaa bu ki daf ma bëgga may stress sax dama ubil neeg bi da noppale ko way xam nga le neeg bi dama ko neete te yo yaan satankay rek motal ma ko neete sajakat yi nekk ci bir keur yo le ko xata nañ suma xaaliss yi ma jota jaay yeb xata nañ ko ubil neeg bi noppale ko wala may wuy Comfortable, ma comfort malade jo, enna jo. No amul problème, c'est Africa. Flight di fini Africa Africa fi. Flight di ben baaw ci lek dañ pom xam nga togu yi dafa touti, xam nga so tanke rew bi. Mal. Amna video mo la bëgg won won, la gis tout. Ban la. Fiko la ko defé, waye ma ko sét mo fune gis mo. Na amul direct pour mi. Ok. Le video bo xamna. Hmm. Waye wa ma lu bes. Dara man man be yo. Bisla wax na ni sa. Ya ngi ñu. Xolos man ni ngi. Ya xam wala xew. Ya xam nga fly Africa ñu mel. Atis ma dem am very good makeup. Ya ngi ba. Concealer bu nice. Su la nexe nga dem borom ko do ko du malan solti sa be son nga ñew sa bëgana. Wari ma. Yo sama jeal meeting bi rek ma xamne fini jeal may waste time ta gisona flight buy joge Senegal ñoo gaay so ma xamne bu gess rek bi rek je buy jagar jagar ci kiram de man ami nawo ma tocco parce que suma goor pour man kenn la man dom ma tam lu mo projet yo rek xam nga lol teul be man way bo projet yo bu es la lu fo ko jami lol bu es da nga ko nafta wa na fa di mo yobu jeul sa mo taj na la Njol du bon dundu be ya bu nga la nga bu nga dem fan Jerusalem man nak ma dik la yobou la be jeri ko ko bu ga dem Jerusalem enu ma do mo ci sawar sa la fo ah jigen lay ayam na sen messi jaxal mom te yow bu gudda bi nga letu ni de kuma li du la sonal deral dara ya bu ak sen xef yi ngene def ni li nak li metu metu da de gina rafetal bu ci ah da bu hesena mom ni mom sen jamono bi mom sen xef yi ak yoy mani mom
daf ma sonal ñun suñu jamono xamu ñi ñun dañu lettu ba mba waye mes mom bokku ci ayen sen jamono bi mes yek yu ne lu nekk ngay gis waruna si yeen waye nak kumba jogal ñu waxtaan lew jogal dafa am lu xew jogal tok ñu waxtaan ñi nga wara firi nga nokale ko ah li dulale sonal kumba way ya bo yotami la bi dafa tanga law li mala wax mom dang ko wara deg kumba bëgg na ñu waxtaan nak kumba li nak ci sumu xel bi la mu ngi sumu xel bu baaxa baaxa baax te dip bu mako dege ba leg daf ma jaax kumba way yow bëggantewu lo ken kuru borom jaax kumba yow lan nga ut ci borom borom jaax ya ma ko la wax lolou ak noko degge kumba man sa yaay la man lepp lu nek ci yow suba ba ngone man ko lijeenti amu dara luma um pass affaire lolou bu ko lijeenti fuma ko xame bu ko lijeenti dama bëgg nga waxtaan ak man sa yaay la ma la jox waxalak man jabar borom jabar bi nga nekkal moy kan lolou la bëgg xam waxala man de nekulo kan nekuma kumba kumba wax ma dega bi kumba li ngay noba wax ma ko man sa yaay la ba bokk ko ko yow ma budé lu bax la ma édal la ci mo gën wax ma ki nga xamné koku mo koku nga nekkal ma xam dega la tolu nga ci am jëkka way kay man borom jabar bi moma ci jaaxal ah wax ma koku moy kan té ma nga xaar bu mu yaa borom jabar mi nga nekkal mom la bëgg xam kan la hey dafa doy do way ni sa baat bi ni yaa ñu di ah u kon wax mako yo xam nga ma wu ba lolu bu ko lijeent man sa yaay la man ak man amu fan fama do dugga di lijeent sa affaire wa nga fuma ko ñeeke yaa way xam nga ne ali ma dafa ko ali hi ali ma ko bonno ali ma dafa bonna be bo xam ya bu alima lum la de def wer bi sude ñata lam la de ne ah daf ma de may de mo jekaram tañ ma de may de nañ ma de neme ku dima may lolu ñata len la de jox la la te de waxuma la ñata ndax de la de jox ndax duñ la de jox ñata len la de may ah alima bam fi ñewé may na ma xaliss bu bari de mun na julli okay mun na julli waaw daf ko upp sax yenay yow sa loy lecté lolu ya boy so gissé alima ci teranga bu mtika ya boy so tege sa tanga ci biri kir alima bi ya boy so gissé tax deñ karo tax bi yeb ya boy wanak bi bayun ci ben deñ ko karo yeb du ci kaw ba ci souf ya boy negi alima bi box bet mo fa ne luy lolou ya boy moy lal comme box xam nga luy box comme condamné la yoy amon nako ci jamono yoy de ya bo yoy amuloko ya bo yoy yo am ak bi du ben ah ya boy bopi lal bi touti mu jappa sele han ha yoy man di sangu mako sax ya boy alima man suma nek sax ya ngi fatale ko ñom bass xale yoy non dekk ci digi koñ balé wa nga ñu abdou karim ñom la wa gis nga bass bu tege tankam ni suma bir nek bi dafa xolé ko sax man suma ne fuma dete da sa ya bo mota suma yara ma emit parce que padiasi dama ci son ah fi nga joge da war lo xass padiasi fi nga dekon alima dafa bona be bokum wonat wa alima ban bon ko ñowal mew ma alima bon dama ko wara dore feena de ah motay ko ma dore ko feena alima de ya bo kuma nekkal goor buma nekkal legi ni ah ha ya bo moy kan deni na la ko wax way ndax suma la ko waxe di nga ub ablay ablay ma jikri ali ko ah kumba kumba ban ablay ah ya bu ablay de moma gis bu gan ma bopam suma yere yu xote ko yuma de so ci digge keri ablay mo gel yere inna illa allah kumba yow ban ablay ngay bugantel sa jikari mak bugante wa mamou de moma buga bu lay re daf ma gis te bugal ma bopam ya boy alima duy def dara ay kumba yaña ma musiba
may footu may balé ablaye su ñëwé mako tégal añ alima añ an léka bu mu léka sama ko tiba ci palat jokko ko alima duy def dara ci kër gi def man bindaat ci giir kër gi ablaye lolo ko na xari nak é man gatcha bi fuma koy waxé wayo kumba demulo fofu demulo ci kër alima lulu di nekk ay jëkaram ya bu teranga rek di bugante jëkaram ci bir négam teranga rek la la bëgg teranga bisi jëf ju ñaaw joju yo xam nga man nima wéxé duñ xass ci dëkk bi ku nekk naan yaamu ndaw suma tour bi melni tulek mali ci dëkk bi yo tamit nga ñem def defati jëf ji ay man ma man li dima dina ma jik kumba dama bëgg nga délo waat sa tank ci gannaaw alima samak la ablay bugon sax yo ya warona bay yo war nga nangu ablay di bugante yow ci ben neeg neeg bo xamantene ya samak yena fa dekk be pere nak nek sa jikari mak ngay bugante mom ci ron xefami ah kuma lolou ñaawna de lolou de mom bokuma tay bokuma elek kuma yaay xale lan set kuma yow man ni ma yow ma bolé la ñi nga dem ak ñom niko yo jëf yu ñaaw yi nga nekké fofu way nak duma la wax dara ya boy de teranga la bu féké fofu nga non nga fa continuer nga joggé fa parce que man jëf jiko bi man duma ko mëna tié li do mëna déllu waat fofu ak ni té bëganté apply mu duma ko nangu tay duma ko nangu élé boy bëganté outal kenen way do apply Nah, mau disembuhin. Kamu nangat.
bu may gisante mom dang ko fegge am nga ñatte yañi rek dara mo bëgg mel mu bañ dam ko nok loy wax ni yeb amu fi man deg na la koy def ci kébi fi deg na yeb ku ko cousinam la da xam na ko baax ba yañi digal mu raw dama ko nok so bëgge mëna yoni djubbu tégel wax bu suuf man na ko ko mënu mako nobé man yow rek fi nek amuñu kenn amuñu yaay amuñu bay amuñu mak amuñu xax man amuma keneen ku dul yow su wone sumay rek dara suma nekki ci dara ma bëgg nekki yow do ma ci jappal da nga tok fi naan ma ah waaw dafa nga fi day ñew lu may gis ni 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 Brother Yusuf, su nekké né lima la wax ni def la offense nga djégal ma waye bay ci xel nak bu mané bay ci xel bu mané bay ci xel ma ngay ndap nga fay yow bu mané bay ci xel lolou dang ko wax sa morom man sama la dama ko nok period so xum xam so sa abdou la sunu wax nak mu djéxal ta mu so la dama ko nok ñepp xam nañ ko dama ko nok Roda bi yerem nako way bala nga realize dina fekkal let na I'm gonna feel it.